mbokk yi ñu ngi leen di nuyu Amadou Mbégte Lo dikkaat yéen ci xibaaru météo yi comme ni ñu ko waxee woon démb poussière bi la ñuy tàmbalee poussière boo xam ne naam wàññeeku na Ndakaaru mais mi ngi ba tey ci côté penku réew mi ak bët saalum réew mi foofu poussière bi ñu koy topp ak yéen pour xool nan lay mujjee tàngaay bi nag mi ngi fi ba tey tàngaay boo xam ubale na bu baax ci réew mi à part côté sow réew mi tàngaay bi daanaka ay ñeent fukki degré ak lu tegal la ñu am ci gox goxaan yu bëri ñu xool nag niir yi nu muy tëddee ci Afrique sowu jant daanaka bu ñu ko xoolee démb ak tey niir yi bëriwul ci Afrique sowu jant bëriwul sax ci Sénégal asamaan su leer la ñu am mais tàngaay bi nga xam mi ngi upp jógee Sahara mi ngi fi ba tey tàngaay boobu moo waral mbooyo ak poussière boo xam par yenn saa ñu am ko ci gox goxaan yu bëree bëri mais seddaay bi nag mi ngi fi seddaay bi diggante Ndar ak Ndakaaru surtout ci guddi gi jëm ci fajar ñu xool fajar googu sax nu muy tëddee ci wàllu température minimale maanaam seddaay bi ma ngay gën a fesee diggante Ndakaaru Ndar ak Kolda mu am fukki degré ak juróom-ñaar fukki degré juróom-ñett ñu am ko Ziguinchor ak Sédhiou fukki degré juróom-ñeent ñu am ko ci côté Mbour Fatick ba côté Thiès li ci des yëpp ñaar fukki degré ak lu tegal la ñu am ñaar fukki degré dañ ko am diggante Diourbel Linguère ba Podor ñaar fukki degré benn ñu am ko Louga ak Kaffrine bu ñu demee ba ci digg bi raw gàddu mi ngi ko jëlee fii ci Bakel mu am ñaar fukki degré juróom ñaar fukki degré benn ñu am ko Matam ñaar fukki degré ñaar ñu am ko fële ci Kédougou ñaar fukki degré benn ñu am ko fële ci Tambacounda bu ñu xoolee nag ëllëg nu muy demee maanaam tàngaay bi nu muy demee tàngaay bi Ndakaaru na am dañ ko fi séntu ñaar fukki degré ak juróom maanaam yokk na benn degré par rapport ak démb parce que démb ñaar fukki degré ñeent lañu saytu woon fee nag ci digg réew mi nag foofu na xaw a tàng tuuti parce que Thiès na am fanweer degré juróom fanweer degré juróom benn ñu am ko Mbour bu ñu demee ba ca Ndar tamit fanweer degré juróom benn fanweer degré juróom ñett ñu am ko diggante Louga ak Fatick bu ñu demee ba ci bët saalum réew mi Ziguinchor ak Sédhiou na am fanweer degré ak juróom ñett fanweer degré juróom-ñeent ñu am ko fële ca Kolda bu ñu ko xoolee tàngaay bi démb bi xaw na wàññeeku tuuti mais taxul mu fes bu baax parce que ñeent fukki degré amoon nañ ko fii mais ñeent fukki degré ëpp daw na tuuti boo rek Tambacounda mu am ñeent fukki degré fanweer degré juróom-ñaar ñu am ko Bakel fanweer degré juróom ñett ñu am ko fële ca Kédougou ak asamaan soo xam dina fes bu baax a baax mais donc mbokk yi bu ñu tënkee rek tàngaay bi mi ngi fi ba tey mais wàññeeku na tuuti par rapport ak démb parce que démb gox ko xam yu bëri amoon nañ ñeent fukki degré la ko tegal mais ñeent fukki degré la ñu ko am diggante Kaffrine ak Tambacounda li ci des yëpp lu yées ñeent fukki degré tuuti la ñu am mais poussière bi nag mi ngi ci bët gànnaar réew mi ak penku réew mi donc mbokk yi ci ab tënk loolu la ñu amadu leen ko jox di leen dox di daje ba suba ak jàmm wasalaam